bismillahi irrahmani irrahim wassalaatu wassalaamu ala asrafi alanbiyaai walmursalin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki akademiyatu tasawuf maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara di nuyu itam mboolem ñi nga xam ne rek tafsir yi ñuy def mi ngi agsi ci ñoom. ñu ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu nangul na suñu koor te nangul leen seen koor. su ko defee jeexaloon nañ sooratu tahrim tey ñu dal di war a tàbbi ci sooratul mulk muy saar woo xam ne Màkka la wàcc, nekk fanweeri aaya, nekk saar woo xam ne tamit dafa baaxoo rek di xóotal ci li nga xamante ni moom la saar yi nga xam ne dañoo wàcc Màkka di faral di xóotal te mooy lu jëm ci wàllu pas-pas. moo tax yaatu na lool lu indi ci loo xam ne dafa jëm ci wàllu pas-pas. mu nekk itam saar boo xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam wax na ci ay ngëneel te mooy nit koo xam ne da ngay saxoo di ko jàng guddi gu jot. yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne maanaam boo ko dee def sunu borom tabaaraka wa taala dana la musal ci li nga xamante ni moom moo di fitnay bàmmeel, mbugalum bàmmeel. bismillahi rahmaani rahim. sunu borom tabaaraka wa taala ne tabaaraka barkel na, tedd na, kawe na buur boobu nga xam ne allazi mooy buur bi nga xam ne bi yadihi nekk na ci loxoom almulku nguur, bi yadihi ma nga ca loxoom almulku nguur. sunu borom tabaaraka wa taala mooy ki nga xam ne ci loxoom la nguur nekk. baat yi nag ñaare day indi ay coow loolu ci li nga xamante ni moom mooy ñi nga xam ne ñooy gëstu mbirum alquran. bu ñu agsee ci foo xamante ni sunu borom tabaaraka wa taala dafa melal boppam melokaan woo xam ne dañoo gis ne day nuru ne daf ko nuróole doomu aadama. bu ko defee ñenn ñi di wax ne dañ koy ta'wil, ñenn ñi ne déedéet dañ koy firee noonu mu nekkee ci kaw rek. am ñoo xam ne dañ naan dañ ciy jaar jàll comme ni ko yàlla waxee rek. waaye lii nga xamante ni moom la ñu waxoon ci suñu tafsir yu jëkk yi rek mooy wàll gi duñ ci xóot ba mu ëpp, ndax gis nañ ne ca dëgg-dëgg nekkul essentiel. waaw dese naa nekk essentiel wax dëgg yàlla. waaw waaye daal lu mu ci mën di demee lu ci mën di am itam nañu xam ne sunu borom tabaaraka wa taala moom xikmaam weesu na muy wax ak nit ñi, maanaam ñi nga xam ne ñoom lay wàcce ci ñoom alquran, muy wax ak ñoom ci façon waxin boo xam ne duñu mën a comprendre bu baax. moo tax toujours day wàcc ba tolloog niveau doomu aadama yi muy waxal wax ak ñoom lu ñu mën a dégg. moo tax tey jii buñ la waxee ne la masalan réew sàngam day léegi teg nañ ko ci loxol diw, maanaam nit koo xam ne dañ ko fal mu nekk président de la république, ñu ne réew sàngam day léegi teg nañ ko ci loxol diw. loola loo gàtt-gàttum xel da nga xam ne kon du caagi ne diw moomu dafa tàllal loxo bi ñu daal di jël li nga xamante ni moom mooy réew mi ne ko teg gi ci loxoom. waaw ku ne xam ne demewul loolu, waaye nam demee dëgg-dëgg rek mooy léegi daal kilifteef gi moom moo ko yore. waaw dimbali wuñu sax nuróole doomu aadama maanaam ak sunu borom tabaaraka wa taala, waaye dañ leen di jox misaal rek ci ne leen sunu borom tabaaraka wa taala day wax ak doomu aadama yi ci kem fi nga xamante ni fi lañ toll rek, fi seen niveau toll, bu ko defee seenu comprendre mën a gën a gaaw. waaw kon daal yàlla sunu borom tabaaraka wa taala moo barkeel te kawe te tedd. yàlla moom mooy ki nga xam ne rek gépp nguur rek ci loxoom la nekk. mooy soppandiku ci mbiri jaam ñi nu mu ko soobe, mooy teral ku ko neex di suufeel ku ko neex. mooy ki nga xam ne tamit
ku am nguur moo la ko jox waaye ku ko ñàkk itam moo la ko xañ waaw képp koo xam ne am nga alal moo la jox waaye koo xamante ni amoo alal da ngaa ñàkk moom moo la xañ waaw lépp daal lépp mbiri jaam ñi lépp moom mi ngi ci loxoom sunu borom tabaraka wa taala tabaraka allazi bi yadihi al mulk wa huwa moom yàlla ala kulli shay'in qadirun aji attan la ala kulli shay'in ci lépp waaw yàgg na ko melal boppam te mooy koo xam ne tëlewul dara lépp la mën waaw mu gën laa wan li nga xamante ni moom mooy kàttanu borom boobu allazi mooy ki nga xam ne xal mawta moo bind dee wal xayaata ak dund waaw yàlla mooy ki bind dee ak dund boo gisee bi muy lim dee ak dund dee la jiital sax waaw nga xam ne kon dee moom ala kulli xal mënta ñàkk yàlla daal mooy ki nga xam ne moo bind dee bind dund lu tax loolu lan moo tax mu bind ko mooy li yabluwakum ngir mu nattu leen ayukum ndax kan ci yéen ahsanu amalan moo gën a rafet li nga xam ne moom moo di jëf boo gisee yàlla bind dee ak dund nit ki mën a dund ñu koy digal di ko tere mu faatu ñu wëlbatiku di ko isaab di ko régler ca lam doon jëf ak di ko wax loola day yàlla daf ci jublu rek ngir bëgg leen a nattu ba xam yéen ñi nga xam ne da leen a wàcc ci kaw suuf di leen jëfloo di leen bàyyiloo ana kan ci yéen moo gën a rafet jëf ju rafet nag booy seet fii sunu borom tabaraka wa taala waxul ne li yabluwakum ayyukum aksaru amalan maanaam yàlla waxul ne da leen a bëgg a nattu ngir xam maanaam ngir nattu leen ba xam ana ci kan ci yéen moo gën a bari i jëf waxul bari i jëf gën a rafet jëf lay wax te it ñu xam ne yàlla fii loolu maanaam nattu la rek bu muy nattu doomu aadama waaye du caagi ne moom dafa xamul woon maanaam nit ki bu ko wàccee ci kaw suuf lan mooy doon ay jëfam yàlla lépp la xam ki nar a jëf lu baax ak ki ko nar ta jëf ak ki nar a doonub yéef rek ki nar a gëm yàlla lépp yàlla xamoon na ko waaye yàlla sunu borom tabaraka wa taala mooy def noonu rek di nattu li nga xamante ni moom mooy mbindeef mi nee na li tax mu bind dee ak dund mooy da leen a bëgg a nattu ba xam kan ci yéen moo gën a rafet jëf waxoon nañ ko léegi waxul kan ci yéen moo gën a bari jëf kon xënte woo jëf ju bari te nekkul jëf ju rafet loolu amul solo li am solo rek mooy jëf ju rafet jooju donte dafa nekk lu tuuti sax war ngaa nekk ca rek te sax ca moo gën jëf ju bari yoo xamante ni jëf ci dara baaxu ci su ko defee jëf ju rafet nag moom mooy lan waaw ndax buñ la waxee ne la yàlla li bëgg li tax mu bind leen li tax mu bind dee ak dund da leen a bëgg nattu ba xam kan ci yéen moo gën a rafet li nga xamante ni moom moo di jëf kon nit ki war naa laaj kon lan mooy li nga xam ne moom la sariatul islamiya jàppe jëf ju rafet mooy jëf joo xam nit ki bi mu koy def am na ci ixlaas maanaam yàlla rek moom la yank ci bi mu koy def waaw ngistal taxut bëggu tagg taxut bëggu ko naw taxut déedéet waaye yàlla kese moo tax muy def li muy def loolu mooy ixlaas bi ñaareel ba mooy mu doon loo xam ne da nga koo jële ci li la yonent bi alayhi salaatu salaam jàngal wala mu doon lu dëpp ak moom maanaam mu nekk jëf joo xam ne da nga koy mën a wutal dalil ci sariatul islamiya waaw benn mu doon jëmmi loo xam ne maanaam yàlla la ko digal wala yonent bi alayhi salaatu salaam wala boog mu doon loo xam ne xëy na sax ca nam demee noonu yàlla digalu la ko waaye nag mbir la moo xam ne fiiroonte wut ak moom dëppoo na ak moom waaw loolu nag ay gëstu yu xóot lay laaj waaye daal mu bañ a doon loo xam ne dafa juyoo ak moom kon faaw nit ki jëf loo xam ne dëppoo na ak sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba pare moo am ci ixlaas def ko te yàlla rek tax su boobaa ñu wax ne kii day jëfam rafet na kon jëf ju rafet jooju la yàlla di wax ne maanaam def leen a bëgg natt ba xam kan ci yéen moo gën a rafet jëf kon yàlla nañu yàlla defal sunuy jëf rafet ndax kat yàlla waxul ku gën a bari ci yéen jëf waaye ku gën a rafet ci yéen jëf la wax waaw waxu yàlla moomu al aziz mooy ki not ci nguuram al ghafuur mooy ki nga xam ne moom moo
moom mooy ku bari sutura gi ku mën a jéggale yàlla na ñuy jéggal te yërëm bu continuer di melal yàlla ba tey mu ne àlla si yàlla mooy ki nga xam ne xalaqa sab'a samawaatin moo bind juróom-ñaari asamaan tibaaqan ñu di asamaan yoo xam ne dañoo tegaloo waaw maatara doo gis fii xalqi rahmaani ci bindu aj yërëma ji mu yàlla min tafawutin ci gennuk juyoo maanaam li nga xam ne moom la yàlla bind moo xam asamaan la moo xam leneen lu dul asamaan amu ci leen loo xam ne da nga ko xool ba gis ne maanaam ak juyoo am na ci wala boog loo xam ne da nga koy settantal gis ne kat nii ñu ko bindee am na neneen luñ ko waroon a bind mën a bindee mu nekk loo xam ne ci lay gën a mat wala ci lay gën a rafet wala ci lay gën a jekk déedéet waaw boo ko xoolee rek automatiquement da nga xam ne lii daal moo mel nii rek moo baax waaw amul jenn doomu aadama joo xam ne gis nga ko nañ ko bindee mu ne bind bii maanaam cër yi ko yàlla jox ak ni mu composé cër yi neexu ko c'est-à-dire maanaam mënoon naa gën a rafet maanaam nit ki su fekkee ne maanaam yàlla defal na ko ñaari loxo maanaam doo gis kenn koo xam ne taxaw na di wax ne maanaam bu yàlla defoon ñetti loxo ci lay gën a rafet wala nit koo xam ne dafa yore ñaari bët ne bu ci yàlla bu dal woon benn bët ci lay gën a rafet ndax fi ne nii ku amoon ñetti bët rek mara détail yi kenn du la mën a xool nit ñi sax dañ lay daw loolu la muy tekk mooy bindug yàlla ci boppam dafa doon lu mat ànd ak xereñ goo xam ne maanaam amul lenn loo xamante ni gën koo rafet gën koo mat waaw yàlla ci boppam mooy ki nga xam ne ab bindam ak juyoo doo ko ci gis doo ci gis lenn loo xam ne dafay tegtale ne maanaam lii am na maanaam niñ ko defee dese naa mat wala dese naa rafet waaye am na neneen lu ko gënoon rafet waaw boo ci gisee rek boo xoolee rek automatiquement da nga xam ne lii moom nii rek la mënoon demee allazii xalaqa sab'a samawaatin tibaaqan maa taraa fi xalqi rahmaani min tafawuti farji albasara mu ne dellool gis ba sa gis bi nga xoolaat hal tara ndax da nga gis min futurin ci benn fuq-fuq wala xar-xar ci asamaan si nee na xoolal asamaan rek asamaan mi nga xam ne yàlla sunu borom tabaaraka wa taala moo ko bind xool ko rek bu ko defee nga settantal ba xam da nga gis ci bind googu nga xam ne yàlla bind na ko asamaan ndax da nga ci gis benn sikki benn fuq-fuq wala benn xar-xar doo ko ci mës a gis su marji al basara topp dellool gis ba maanaam continuer sab settantal ak sab xool karatay ne ñaari yoon waaw boo ko defee tamit nee na yan xale bu dana wëlbatiku ileeka jëm ci yow albasaru gis ba sa gis ba xaasi andi aji mokk waxoota moom xasirun aji sonn la wala aji lot la maanaam loo settantal ngir xool asamaan wala nga xool leneen loo xam ne sunu borom tabaraka wa taala moom moo ko bind ngir jàpp ne war nga cee mën a gis loo xam ne da nga naan maanaam lii am na nu mu gënoon a rafete wala nu mu gënoon a jekke bu boobaa sa gis boobu day mujj rek maanaam mokk loolu lottu mel ne koo xam ne daal da nga amoon yéene gis xool dara gis te sikk nga xool gisoo ci sikk noone ngay mel sa gis ba noonu lay mujj mel waaw mooy sunu borom tabaraka wa taala ci boppam bindam gi ak loo ko settantal mënoo cee gis lenn loo xam ne da nga naan lii am na nu mu gënoon a rafete moo tax mu ne su marjihil basara karratain yanqalibu ilayka al basaru xaasi'an wa huwa xasirun mu ne wala qad zayyana samaa taaral nañu asamaan addunya asamaani adduna si mooy asamaan si nga xam ne moom ngay njëkk a jot bi masaabiha ci ay làmp mu jublu ci ay biddiw yàlla nee na man maa taaral asamaan li ma ko taarale mooy def ci ay biddiw wa ja'alnaaha ñu def ko rujuman mu nekk loo xamante ni maanaam ay saan la wala boog ay jum la li sayaatiini ñeel saytaane yi maanaam ay jum yoo xam ne dafay bàyyikoo ci biddiw yooyu di jam saytaane yi nga xamante ni ñooy dem di jéem a déglu fële nga xamante ni moom mooy ci asamaan si njëkk si amoon fa ay maqaayid comme ni ko ni muy ñëwee ci sóortul jinni maanaam nga xam ne dañ fa daan toog di jéem a sàcc di déglu ngir mën a xam luy xewi ëllëg waaw nee na asamaan soosu maa ci def biddiw yooyu nag nga xamante ni dafay am lu cee bàyyikoo muy doon loo xam ne ay jum lay doon wala ñuy tudde ko ay saan ñu koy sànni ñi nga xamante ni ñoom ñooy jinne yi mu leen di lakk ngir ñu dàq leen foofu nga xam ne fa lañ taxawoon fa lañ daan toog naan dañuy jéem a déglu loo xam ne day bàyyikoo ci borom bi tabaraka wa taala ngir mën a jël loola ñëw di ko sànni njabarkat yi ñu ci sukkandiku di jéem a wax loo xamante ni lu fàdd la lu ñëwagul
kon wala qad zayyana samaa ad-dunya bi masabiha wa ja'alnaha rujuman li shayatin wa a'tadna lahum azaba sahiri wa a'tadna dahal nañ lahum ñeel leen ñoom seytaane yooyu te mooy jinne yooyu nga xam ne dañ daan dem di jéem a sàccug dégg ngir mën a xam luy xewi ëllëg yàlla sunu borom tabaaraka wa taala dogal ñu leen di kar ak ay jum di leen ko sànni ngir dàq leen ba ñu jóge foofu nga xam ne fa lañ toogoon naan dañuy jéem a sàccug dégg mu ne wa'tadna lahum dahal nañ leen ñoom jinne yooyu wala boog seytaane yooyu azaba sa'iri maanaam mbugal moo xamante ni mbugalum sawara la walillazina kafaru ak ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla tamit maanaam walillazina kafaru ak ñi nga xam ne dañoo weddi bi rabbihim ci seen borom ñi nga xam ne dañoo weddi seen borom itam ñoom it dig nañ leen azabu jahannama maanaam mbugalum jahannam mbugalum sawara waaw dig goo nga xamante ni yàlla dig na ko saytaane yooyu mbugalum sawara du ñoom képp ñoom ñoo koy yàlloo waaye képp koo xam ne da ngaa weddi yàlla ba faatu ci yàlla nee na sawara la jëme waaw loolu yàlla wax na ko waxati ko képp koo xam ne faatu nga ci kéefër sawara rek kenn mënta tee nga dem sawara moo tax mu ne wa bi sa bon na almasiru mujj googu nga xam ne moom mooy sawara muy nettali nag gaa yi nga xam ne dañ leen a tàbbal sawara muy saytaane yooyu wala doomu aadama yooyu nga xam ne dañ daan jaamu ay xërëm ak a bokkaale yàlla nee na yowmal xiyaam buñ faatoo bañ tàbbalee sawara nee na isa ulqoo fiiha buñ leen sànnee ca sawara wa nee na sami'oo dañuy daal di dégg laxaa ñeel li nga xamante ni moom mooy sawara sahiqan maanaam kaddu goo xamante ni kaddu gu naqari la mel ne maanaam day mel ne ŋaaxu mbaam maanaam ni mbaam di ŋaaxe daal lay nuru waaw sawara day amee kaddu goo xam ne day mel ne mbaam muy ŋaax waaw buñ ko jubee rek waxiyata moom tafuuru ma ngay bax waaw di bax ba mel ne loo xamante ni maanaam tawarkal sawara melokaan woowu lay am waaw day amee kaddu goo xam ne kaddu gu naqari lay doon day mel ne mbaam muy ŋaax ci ñoom waaye di bax takaadu dana xaw tamayyazu di daggatoo minal xay si ngir mer goo xam ne mere na ko yéefari maanaam bu fekkee ne maanaam jubale nañ ko yéefari ba war leen a tàbbal foofa rek dafay mel ne luy xotti ko mel ne luy daggatoo ngir tàng gu mu tàng ngir mer goo xamante ni mere na ko yéefar yooyu nga xamante ni ñoom lañ nar a tàbbal ci sawara woowu yàlla nañ ci yàlla musal yàlla sunu borom tabaraka wa taala ba tey continuer di melal li nga xamante ni moom mooy sawara ak ña nga xamante ni ñoom ñoo fa nekk ñu leen fay mbugal lu sunu borom tabaraka wa taala wax nee na kullama ulqiya fiha fawjun saa boo xamante ni maanaam sànneef na ci sawara wa am mbooloo parce que dañuy sëq par mbooloo di sànni ci biir sawara wa nee na sa'alahum da leen di laaj xasanatuha ña nga xamante ni ñoo nekk ci sawara wa di fa liggéey nga xam ne ñoom lañ wakiil mbugal ña nekk biir sawara nga xam ne ñoom sawara lañ dëkk ay malaayika yoo xamante ni mi ngi ñëw ci sourate Mudassir ñoo xam ne tis'ata asara la maanaam fukki malaayika la ak juróom-ñaar ñu nekk biir sawara te dara du seen liggéey lu may def li nga xamante ni moom mooy la leen yàlla sant ci mbugal waa sawara waaw léegi nag kullama ulqiya fiha fawjun saa boo xamante ni sànneef na mbooloo ca sawara wa nee na sa'alahum xasanatuha ñi nga xamante ni ñoo nekk ci sawara wa dafa liggéey muy malaayika yooyu dañuy laaj gaa yooyu nga xam ne dañ leen a tàbbal sawara lu ñu leen di laaj mooy alam ya'tikum nazirun xanaa ab yonente mosu leen a dikkal bu fekkee da ngeen a doon ñoo xam ne fekkewu leen yonente ba itam xanaa ay boroomi xam-xam yoo xam ne dañoo jële xam-xam ci yonente yooyu mosuñ leen a dikkal waaw kenn mosu leen a waar xanaa kenn mosu leen a xob xanaa ndax ñoom la nekk ci sawara ak metti ga metti dañoo jàpp ne képp koo xam ne dugg nga fa daal dafa fekk ne waxuñ la woon ni mel waaye boo ñu la ko waxoon wax dëgg yàlla doo fa dugg ndax da nga jaamu yàlla da nga wattandiku mooy yàlla alam ya'tikum nazirun xaaloo ñu ne ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk biir sawara dañuy daal di tontu lu ñuy tontu mooy balaa axa kay ay yonente kay dikkaloon nañu moo tax ñu ne qad jaa'ana nazirun
ab yonent dikkaloon nañu de waaraate kat dikkaloon nañu de waaye bañ dikkee fa kazzabnaa dañ leen a weddi waaw dañ leen a weddi la ñuy wax waqul naa ñu wax ne maa nazzala allahu min shay'in yàlla wàccewu fi dara waaw ab yonente ba mu dikkee di ñu waar wala ab waaraatekat ñëw di ñu wax li nga xam ne moom la sunu borom tabaaraka wa taala wax nee na dañ koo weddi yemuñ ca ñu daal di wax ne yàlla daal wàccewu fi dara yéen fi nekk di wax rek in antum nekku leen yéen illa fi dalalin kabirin ndare ci ak cànkute goo xamante ni cànkute gu biir la waaw in antum illa fi dalalin kabir nag am na ci mufassiroon yoo xam ne dañuy wax ne in antum illa fi dalalin kabirin nekku leen ci lu may ak cànkute goo xamante ni cànkute gu rëy la waaw mu am ay mufassiroon yoo xam ne dañuy wax ne in antum illa fi dalalin kabirin jamtal na muy waxi malaayika yi maanaam ñoo jàkkaarloog waa sawar naan leen yéen ci réer gu rëy ci ngeen nekk wala ci ngeen nekkoon am ñu wax ne déedéet maanaam ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk biir sawar ñooy nettali malaaka yi ne leen in antum illa fi dalalin kabirin dafa bokk ci li nga xam ne ñun daan nañ ko wax ña nga xam ne dañ ñoo yebal ci ñoom ñu ñëw di ñu waar buñ masaana ñëw dañ leen wax ne leen dañ leen di weddi ba pare wax ne yàlla wàccewul dara yéen fi nekk di wax rek maanaam yéen ñi nga xam ne yéen fi ñëw di woote yàlla yéen ci boppam da ngeen nekk ak cànkute goo xam ne gu bér la maanaam gu rëy la waaw ñu ne loolu itam jamtal na ko waaye lim gën a jamtal daal li gën a yanu maanaam mel na ne mooy ña nga xam ne ñoo tabbi sawara daal ñoom ñoo ko wax waaw buñ leen masaana waar daal ka leen di waar moo xam ab borom xam-xam la wala mu di yonent dañuy weddi la muy wax ñaaral ba mooy dañ naan ko yàlla wàcciwu fi dara yéen fi nekk rek di wax te yéen ñii fi ñëw naan da ngeen di woote nekku leen ci dara lu may ak réer goo xam ne réer gu rëy la ñu kon ne di wax ñoom ñi nga xam ne ñoom nekk sawara waqaalu ñuy wax ne law kunna bu ñu nekkoon nasma'u di dégg goo xam ne dégg gu ànd ak comprendre la waaw aw naqilu wala boog ñu doon ñoo xam ne jëfandikoo nañ sunum xel nga xam ne danañ mën a xellu waaw parce que nit ki tam bu fekkee ne am nam xel te du jëfandikoo xel mi moo ki nga xamante ni amul xel ñoo yem waaw nit it dana dégg dara te du ko dégg comprendre waaw nit dana dégg dara te du ko dégg comprendre waaye ñii day nee nañ bu fekkoon ne nekkoon nañ ñoo xam ne dañuy dégg goo xam ne ànd nag comprendre sens lañ leen di wax boole ceeg nag ñu xellu ba jëfandikoo seenum xel nee na loolu day su amoon maa kunna duñu nekk fii ashaabi sa'iri ci waa sawara yi maanaam duñ bokk mukk ci waa sawara kon ndekete jëfandikoo sam xel dana tax nga mucc sawara ndax bari na loo xamante ni yàlla sunu borom tabaaraka wa taala mi ngi la koy wax nga toll ci di ko weddee ka def yëf dafa fekk ne dese ngaa seetantal jëfandikoo sam xel rek waaye boo jëfandikoon sam xel rek da nga xam ne liñ lay wax lu dëgg la ak lu mën a nekk. nee na fa'tarafu maanaam reconnaître nañ bi zanbihim ci seen bàkkaar ñoom reconnaître nañ léegi seeni bàkkaar nangu nañ ne ñu bàkkaaru woon lañ ñu weddi woon yàlla lañ kon nag fa suxqan alkande li ashaabi sa'iri ñeel na ñi nga xamante ni ñooy waa sawara mooy ña fa nekk ñu leen fay mbugal yàlla nee na inna lasina ñi nga xam ne nag yaxsawna rabbahum comme ni nga xam ne yàlla sunu borom tabaaraka wa taala dafa ko baaxoo mooy saa boo xamante ni maanaam tudd na ñoo xam ne dañoo nekk ci weddi yàlla ak mooy yàlla ba wax la nga xamante ni moom moo lañ ci nar a fekk yawmal qiyaam day dikk nag ci ñi nga xam ne nag dañoo jaaroon ci siratal mustaqim ñooñu moom yàlla dana leen wax ne leen maanaam bu ngeen ñëwee fii maanaam njéggal rek ak yool bu rëy rëy ngeen fi fekk moo tax mu ne inna lasina naka ñi nga xam ne nag yaxsawna rabbahum ragal nañ seen borom bil xaybi ci kumpa ragal sa borom ci kumpa nag jamtal na ñu jublu ci sunu borom tabaaraka wa taala jublu ci maanaam nekk nga fii ci àdduna mësoo gis yàlla mësoo gis sawara mësoo gis àjjana waaye ñu wax la ko rek nga gëm ko tax lu la yàlla digal nga def lu la tere nga bàyyi ko waaye tamit jamtal na ñu jublu ci maanaam nit ki ragal boromam ci foo xam ne kenn gisu ko fa maanaam ni muy ragalee boromam ci kanamu nit ñi même bu wéetee tamit noonu lay ragalee boromam wala nu ko raw nga xam ne nit ñi teew fi wala ñu ñàkk fee teew mooyam ci moom du tee rek toujours muy ragal yàlla ak a toppi santaane ak a wattandiku ay tere waaw topp li nga xam ne moom mooy yàlla sunu borom tabaraka wa taala ak a wattandiku ay tereem xàmmeewu ci bu fi nit ñi nekkee ak bu fi nit ñi newul waaw loolu mooy yaxsawna rabbahum bil ghaybi
waaw ci boobu fekkee ne da nga ko jëlee ci beneen sens bi waaye daal lu mu ci mën doon daal mooy yàlla ne inna lasina naka ñi nga xam ne yax saw na ragal nañu rabbahum seen borom bil xay bi ci kumpa nee na lahum ñeel na leen maxfiratun njëggal wa ajrun kabirun ak yool boo xam ne yool bu rëy la. aaya bi ñu wax ne te mooy wa asirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bi zaati sudur kufaaru Quraysh dañ daan def léeg-léeg bu ñuy wax dañuy bu nit di wax ñu ne ko waxal ndànk maanaam waxal ndànk ndax boo waxee ca kaw yàlla yi Muhammad ji da koy dégg te bu ko déggee da koy nettali waaw parce que ñoom gis nañ ne yàlla mi ngi xamal yonent bi alayhi salaatu wasalaam loo xam ne nitu kese rek waru ko mën a xam ci liy xew ak ñoom li ñuy wax mujj nag ñu ne kuy wax bay boo nga wax ndànk ndax kat boo waxee ca kaw Muhammad yàlla dana ko yebal te mooy yàllam ji dana ko nettali li nga xam ne moom la ñuy wax yàlla ne leen nag wa asiru yàllu leen qawlakum seeni wax waaw aw ijharu bihi wala boo ngeen béral ko lépp yem ci yàlla ndax kat innahu nag moom alimun aji xam la bi zaati suduri ci li nga xam ne moom moo nekk ci dem jëmmi dënd yi yàlla sunu borom tabaraka wa taala wax ji ñu wax ci kaw ak wax ji ñu wax ci suuf la yemale ndax li tax mooy la xel may xalaat xol ba di ko ràbbu laataa mu koy wax booba la ko xam waaw koo xam ne nag ya'lamu maanaam xam na lépp loo xamante ne ma ngay jax-jaxal ca xolam xam nga koo xam nga ne la ñuy wax kon taxuta wax maanaam la xol bii xalaat xam nga nit ki balaa wax dara moom faaw xelam ne ca yar mu soog koo ràbb wax ko waaw léegi nag ba mu nekkee ca xol ba nag ak xel ma mu koy waaj wax nag booba la yàlla xam lan la kon kooku nga yàlla wax ji wala nga wax koo ca kaw moom la yewale moo tax ma ne leen wa asirru qawlakum yalu leen seeni wax aw ijharu bihi wala boog ngeen béral ko mooyam ci yàlla ndax innahum naka moom kat alimun aji xam la bi zaati suduri ci li nga xam ne moo nekk ci jëmmi dënn yi maanaam lii nga xam ne moo nekk ci xol yi ak xel yi la xam moom mu ne alaa ya'lamu man xalaqa moo ndax du xam man ka nga xam ne xalaqa bind na maanaam ki nga xam ne moo bind dara kay loola war naa mën a peeg lépp xam lépp te yàlla moo la bind ginnaaw yàlla moo la bind nag xam nga ne sa lépp lay xam sa lépp amul dara lu ko ci ump waxoo yàlla allatifu mooy aji ñeewante ji alxabir mooy ki nga xam ne moo dañ kumpa ba dara ump ko yàlla sunu borom tabaraka wa taala wax ne huwa allasi yàlla mooy ki nga xam ne jaala lakumul arda moo leen defal suuf si zalulan muy lu ñu tàggat waaw tàlli ñareet ngeen ci mën a dox te du ngeen daanu ngeen ci mën a samp ay kër di samp ay building yoo xamante ni sax daanaka léeg-léeg mu dem ba téeméeri étage te du daanu loolu bu leen yaakaar mukk ne seenu njàmbaar la de yàlla nee na maa tàggat suuf ba mu demee noonu waaye su ma ko tàggatutoon waxuma la di ci tegi tabax sax waaye boo doxee sax daanu waaw ndax gis nañ dëkk yi nga xamante ni suuf dafa yëngu mën nañoo wax ne sax léeg-léeg du ci yëngu sax am minute waaye ay seconde rek lay doon rek waaye lam fa yàq day bari lool waaw te bu neexoon yàlla mboolem suuf si mu def ko noonu su boobaa kenn du fi mën a dëkk kenn du fi mën a am jàmm waaw waaye nag sunu borom tabaaraka wa taala ci yërmandeem nag tàggat na suuf nag ba nga xamante ni maanaam suuf lu ne lañ koy teg waaye tegul mën a dégg rek mu ne nag famsu na ngeen dox fii manaakibiha ci ay gorom ci ay goxam fii manaakibiha ay fii aqtaariha na ngeen dox ci ay goxam wakkuloo ngeen lekk min rizqihi ci wërsëgam waaw yàlla fii moom dafiy famsu fii manaakibiha wakkuloo min rizqihi dafiy digle li nga xamante ni moom moo di sabablu maanaam nit ki liggéey wakkirlu ci yàlla bu mu la tee yëngu bu mu la tee jug di jéem a def ay pexe yoo xam ne dana tax nga am lu lew waaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi wax ci benn xadis di wax ne maanaam bu ngeen wakkirlu lu woon comme ni nga xamante ni dëgg-dëgg noonu ngeen war a wakkirloo kon yàlla dana leen wërsëgal comme ni nga xamante ni noonu lay wërsëgale picc yi ndax picc day xëy te buy xëy biir bu ne ñàpp lay yóbbaale waaye buy dellusiwaat biiram day fees dell waaye tax du ximaasan ba mooy tekki ne kon picc bi mu xëyee dem na génn am tàggam ngir wuti lu mu fori waaye ba mu demee yàlla jox na ko waaye toogul ci tàggama rek ne yàlla laa fi xaar déedéet loolu tawaakul lañ koy tudde waaye fam suuf yi manaakibihaa wa kulu min rizqihi loola day tegtale sabablu ngir mën a am la dund te mooy dem liggéey wa kulu min rizqihi wa ilayhi nusuur jëm na ci moom nag li nga xamante ne moom mooy dekk gi ngeen xam ne nag lu ngeen tàbbi ci wutum alal mi nag
na ngeen xam ne nag yàlla sunu borom tabaaraka wa taala mi ngi leen di xaar ndax da ngeen faatu ñu dekkal leen kenn ku ci nekk ñu xisaab la la nga def bu dee lu baax ñu fay la ko àjjana bu dee ab safaan ñu fay la ko ab safaan yàlla nañ ci yàlla musal kon loolu mooy yaakaar naa fukkeelu aaya bi ak juróom ci suratul mulk ñu yemale ko foofu in uridu illa al islah ma staraxtu ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh